auzu billahi mina seytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonantam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw leen di siyaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaa defar àdduna ak àllaaxira rawatina yéen ñaabu na ci Daaru Salaam Sifaahu. Daaru Salaam Sifaahu dana seet bu la seetale wax la sarax wala wax la sa cangaay foo ma dem defe ji ko fa nga dem defe ji ko. lii nag ñu leen di andil dafa nekk tabbat yadaa moom yéen ñëpp xam ngeen ko, waaye tamit ci lu bari ci lay dox, surtout baatam bii di fii ji di xa. waaye te nag liñ ci fas yéene waxtaane mooy toj liggéey ci lu gaaw, waaye nag dafa am yoon noo koy bindee. kon da ngay bind ñetti tabbat yadaa ngay bind ñetti tabbat yadaa. boo koy bind nag lu am bisimilah rahmaani rahim ji da nga koy génne, du ko am bisimilahi rahmaani rahim ji du ko am. fi ngay commencé tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma axna anhu maalahu wa ma kasaba sayasla naaran saata lahabin wa amraatuhu xamalatul xatabi fi jidiha xablun min masadin. noonu nga koy bindee, maanaam daal nga bind ko mu ñetti yoon, waaye nag du am bisimilah rahmaani rahim yi doo ko tëj ak salaatu ala nabi. noonu nga koy bàyyi. kon da ngay bind tabbat yadaa ci ngay commencé, da ngay bàyyi da ngay génne bisimilah rahmaani rahim ji du ci am ndax da ngay xeex. da ngay bind ñetti tabbat yadaa yu amul bisimilah rahmaani rahim doo ko tëjee tamit ak salaatu ala nabi. bu paree nga def ko saafara, nga def ci ñetti xali sawara nga ciy fay, wala juróom-ñaar boo ko ci mën a fay tamit baax na. nga sangoo ko ñetti fan nga koy sangoo. lu gaaw a gaaw la ci toj liggéey, lu gaaw a gaaw la ci raxas yaram. da ngay bind ñetti tabbat yadaa bu ci nekk lu am bisimilah rahmaani rahim yi doo ko tëj ak salaatu ala nabi. nga wut ñetti xali safara yu xonq cooy nga fay ko ci, nga sangoo ko ñetti fan. ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala ku def lii suñ borom mën na laa tàggale bu dee liggéey sa yaram mu tàggoo yow. ñoo ngi leen di ziar baax a baax di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaatu di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñaabu na ci Daaru Salaam Sifaahu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.